balaa may teg audio bi mu dem Absa Diop yaa ngi wax bi nga ne les femmes peuvent changer si on s'aime vraiment bëggante mais bëggante suñu biir te yàlla rek a tax loolu moo amatul. loolu moo amatul boo yoree xol bi nga xamante ne dafa oyof ba mel ni papillon ba mel ni man da ngay dem di dugg ci nga loo warul dugg ndeysaan yow sa xol rek a ciy kii ñu ko maa bëti damu di waxee sa xol rek a ciy kii ni ñu koy waxee sama xol bi bëgguma ku koy fooyee xam nga neexul sa xol ñu koy fooyee neexul dafa neexul moo tax gis nga ndeysaan nañu yàlla musal nañu yàlla musal ci àndandoo bu bon yàlla musal ñu yenn saay seytaane day dugg ci biir famille rek tas famille bi yépp da ngay gis nit ku ñëw sëy si biir famille bi tas sëy bi tas famille bi yépp tas famille bi balaa muy génn ci kër gi dina tas ba pare balaa muy génn ñu ne déeta waay yow ñi nga dem nga xamante ne loolu mooy wax ji Absa loolooy wax ji Absa Diop parce que ñun mënuñoo bëggante suñu biir tey jii lii may toog nii di ko def nii samay peppi nit nekk fi di wax xam nga da ngay gis yenn saay nit dugg di la saaga te xamalu la dara di la waxal lu bon te xamalu la dara lépp ci xeetu soxor la bokk loolu lépp ci xeetu iñaan la bokk parce que gis nga nit ki bu demee ba mun a ñëw di liggéey nit ki pour yàq ko yow xam nga ci nan nga commencé ci di xool di jalousie di xool nit ki def na ni lii def na ni non déedéet kii man lay waxal kii nii la def kii lii la def chaque jour ci loolu ngay commencé ba du la doyati nag xam nga seytaane bu la duggee du la doyati léegi yow lépp looy def rek il faut nga dem ci sëriñ wala nga ne xaar ma dem xooli sëriñ diw xaar ma dem xooli sëriñ diw bu yàggee nag na ngay sëriñtu yu yàgg yépp day ñëw këpp sa kaw kii ku ko waxoon tey magu pàppaam moo ko def lii xam nga du ko gëm dafa mujjee dem ñu wax ko ne ko sa magu pàpp moo la ko def ma bàyyi leen ngeen déglu en attendant